asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taaliba yépp maa ngi leen di ziyaare, di leen balu àq te di leen baal àq yéen ñépp, di leen bégee bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm ci bàyyi gi ngeen ñuy bàyyi xel te amuñu benn solo. Insha allahu rabbi fas yéene nag waxtaane loo xam ne waaw Cheikh Mamadou Fadal Mbacké insha allahu bëgg na na wax lu nu xam bu baax. Mouhamadou Sow sama xarit, sama doomu ndey, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziyaar. Waxtaan bi rek xëy na ñu bari yàgg nañu sax diñ ci junju ay wax ak di sàkku ci ñun ñu yëkkati ci sunu kàddu, muy waxtaan woo xam ne dafa jëm ci jigéen ñi ci yoonu murit, seen taxawaay ak jigéen ci boppam ci réew mi, ak lu mën a doon loo xam ne xëy na jaar na fi rek ci histoire boo xam ne jigéen am na ci wàll. mu mel ni ñu bari sax dañuy dégg ne ci sunuy kàddu ñaare dandul faral di ñëw ci loolu lu bari. ñu bëgg a fàttali nag tuuti rek ci wàllu waxtaan woo xam ne rek dañ koy jëmale ci juddu bu rëy, jikko, li ñuy taggee nit ci ay wàllu waajuram, ndax yooyu yëpp laltaay la woo xam ne rek dafa bokk ci mbir yi. te ñoom ñëpp nag baaxoon, ndax góor ak jigéen ñoom la yàlla boole ñu jur ñu ñun ñëpp, muy sunu maam Aadama ak sunu maam Xawaa, ba yàlla dogal li mu dogal ci àddina bi ni ñu tasaarooyee kenn ku ne am foo féete. Sëriñ Tuubaa nag mi nga xam ne mooy ñun sunu yaakaaru tey ak ëllëg, sunu borom dogal mu feeñ fii ci Afrique soowu jant ci dëkk bu ñuy wax Sénégal. mu am nag aada yum fi fekkoon ak ay adresse ci wàllu nit ci jëmmi boppam, ndax boo xoolee wolof it teel naa jox jigéen cër, ndax lu jiitu Sëriñ Tuubaa di feeñ mbooleem kilifa yi nga xam ne ràññee nañ leen ci réew mi ci seenu njàmbaar ci wàllu aada wala ci wàllu diine, dàkkantal ba turu way juróomu jigéen daf cay nekk. jarul sax lim, ndax sëñ Maam Mor Anta Sali, sëñ Maxtaar Dumbe Jóob, koo tudd rek Maam Balla Aysa, kooki sëñ kooki Njaga Isa, koo tudd rek Lat Joor Ngoone Latir, saa xewar Fatma Jóob, képp koo tudd rek Buur Siin Kumba Ndoofeen, ñoo tudd rek ci wàll yépp rek di nga dégg faw turu jigéen dina ci dikk, te ñaare dàkkantal ba way juróomu jigéen lay doon. kon loolu rek am na secret bu ci nekk boo xam ne itam xëy na buñ duggee ba ci biir waxtaan bi ci biir dina am luñ ci mel ni luñ ci feeñal. waaye nag ndey yooyu nga xam ne moom lañ daan dàkkantale nit ñi, dafa mel ni léegi jamono dafa dox ba dañuy jàll tur yi noonu rek, diw a ko jur, diw moomu jur ko, diw moomu jur ko ba ca kaw, kenn ku ne nga seet ba xool xam ne daal man ngaa tiitaroo sa maam bi, tiitaroo sa maam bee. waaye lan moo waral coow li, lan moo waral tiitar yooyu, lan moo waral tey yàlla def tawféex jooju ñu bari am ko? loolu nag lu mat a am sol, lu mat a leeral la, ndax mel na ni njàmbaari jigéen ñooñu li ci ëpp mooy nag li ñu nangoo def te mu jafe ci jamono jii, mooy li ñuy wax liggéeyu dem kër. maanaam wolof yi ñi daanañ wax dafa dem kër, ñi am borom kër, nangam ak nangam. waaye seen njàmbaar daal ak lu ñu def moo am solo. njaboot gi nag daanaka kenn gënu si li may bëgg a lim nii, njaboot gi tax may wax nga xam ne
yàgg-yàgg damay teer si ci Tuubaa rek ak li xew ñii may bëgg a lim boo wëtuwul kenn du ci génn te it bariwuñu waaye dama koy jaare ci ay jigéen ki ñuy jëkk a tudd mooy soxna si ñuy wax soxna Seneba Gay dëkk bu ñuy wax Jamuy Gay moom ak Aram Gay ak Caane Gay noo bokk ndey ak baay. Seneba Gay dem na kër ñetti yoon maanaam am na ñetti borom kër yu bokkul. njëkk naa dem Ngidi la am fa ku ñuy wax Baara Seneba ba mu fa jógee ci lañ ko jox ku ñuy wax Ali Jóob Sàmba kooku mooy sëtu ñi sant Jóob ñooñu dëkk Ngunta waa kër Ngunta Seneba yi ngay dégg yépp ñooñu ci maam Seneba Gay lañu sosoo mu door faa jóg te kii Ali Jóob Sàmba mën ngaa lim ay maamam ba ci Njaajaan Njaay ci càllala googu rek la bokk mu door a dem nag Ndaam soxna Seneba Gay Ndaam mooy ñetteelu li ñuy wax ab sëyam ci mataarum Ndaam ci boppam foofu nag la amee Njuga Seneba moo jur Medun Awa Jama moo jur déedéet Njuga Seneba moo jur Mataar Njuga moo jur Medun Awa Jama Jaxate Medun Awa Jama moo mu jur Masamba Soxna mu jur Sëriñ Daam Abdourahman Lo kon ñooñu noonu lañu demee ci soxna Seneba Gay mu amaat fa Mbërgu Seneba kooku am Balla Mbërgu moo am Daam Ndaak Kani ak Ndumbeloo Ndaak Kani Ndumbeloo Ndaak Kani nag moo dem Masar moo fa am Sayer Jama Jóob ak Mutu fa Jama Jóob ñooñu tamit waa Masar yooyu noonu la ñuy duggee ci soxna Seneba Gay ba tey Daam Ndaak mooy wéy juru soxna Isa Jéey Loo mi dem Kokki am fa Sëriñ Kokki Njaga Isa mu am aussi doom ju ñuy wax Njaay Seneba moo jur Aram Loo mu jur Faawaad Wele mu jur Alxaaji Malik Si mu door a am nag doom ji ñuy wax Aale Loo Seneba Gay maam Aale moo jur ñi ñépp ngay dégg ñu naan Gaydel Xujja Kumba Daaro Xujja Kumba maam Jaañ Xujja Kumba Yàlla Xujja Kumba ñooñu ngay dégg yépp maam Aale mooy seen baay am ci doomi Seneba Gay la moom waaye Aale Loo dafay góor goo xam ne dafa bari woon xam-xam lool bi mu baree xam-xam yàlla dogal mu jàngal ci nit ñi ak jinne yi ñu bari xam-xamu lislaam ba ñu mokkal ko ba di ko jëfe bu wér mu nekk nag nit ku gudd fan bi mu dundee ba loolu ñuy wax dañuy weer nit di ko weri mu àgg ca maam Aale bi mu àggee ca loolu mu amoon wëllëri wi ñuy wax maam ma sëy dëkk bu ñuy wax ngeen sëy maam ma sëy nag xam ne Aale Loo Seneba Gay mi am na mbóot mu nekk ci moom moo xam ne bu ko faatuwaalee musiba dana am ndax ëpp naa yóbbaale maam Aale ku yéeme la woon xëy na tey sax mën naa tudd tur kenn ci kilifa jinne yi mu àndaloon am na jinne ju ñuy wax Morni kilifa gu mag la mi ngi dund dinay faral di nekk Ndaam lu bari dinay ñëw Daaru Xuddoos waaye dinay ñibbi Njàmbur lu baree bari moom nag mayoon na ci ak njabootam gu jigéen maam Aale Loo bi mu ko mayee jikki ba yàgg mu sàkku ci maam Aale am ci doomam yi kum ko jox te fekk maam Aale ragal ne kooka bu defee loolu dina tumuranke ci ndax bokkuñu ak jinne yi mais ñoom dañuy bëgg bu ñu tolloo ci yenn jamono yi ñuy jaxasoo ak nit ngir am nay rab yoo xam ne ñu ngi ci àll bi jinne yi duñ leen gis comme ñun niñ leen dul gisee nii ak sunuy gët waaye boo gisee Ndaam ñu bari jaxasoo ak jinne yi am ci ak bokk ak yu demee noonu ci lii la jóge waaye moom ci xam-xamu jinne jàngaloon na benn ñaan boo xam ne maam Aale daf ko ne woon boo amee soxla su jàmp lool rek
na nga ko jëfandikoo soo ko defee la nga bëgg ci saasi da nga ko am. keroog la maam ale jàng ñaan googu wax ne Mourni mii li muy sàkku ci man yàlla na ko tegaat ci suuf. fi saasi rek la Mourni jàpp kenn ci jinne yónni ko ne ko boo demee neel maam ale loolu ma doon bëgg ci moom bàyyi naa ko. maam ale nag maam ma sëy ñëw ci moom seet si ko muy ak góor gu màgget gu tëdd rek, waaye dese na xel meeg yépp. ñuy waxtaan bi ñuy waxtaan maam ma sëy di wax ak moom. xam nga mag boo masaana bëgg ci moom dara di ko naxtaan ba yàgg mu ne ko man de dama laa bëggoon a may soxna. mu daal di ree ne ko ma sëy man nu may def jigéen fi mu ne ak at yi ma toll ak tële gi ma tële nga xam ne tëdd rek laa man fi mu ne. mu ne ko man de damaa bëggoon rek boole laa ku lay wéttali ci kaw nga nangu ko. boo ko nangoo rek boo ma ko nangulee man am naa koo xam ne mën naa laa booleeg moom mu di la wéttali li nga yittewoo yépp mu di la ko defal. muy wax di wax ba yàgg ma maam aale ne ko nangu naa. bim nangoo nag ne ko waaw léegi ana koo may jox. mu ne ko sama kër am na njànq su tudd Xuja Kumba. as njànq la su ma déggal maay way juram te lu ma ko digal dina ko def. mu ne ko as njànq aman ke damaa foogoon ne ak màgget ni man nga may jox boo xam ne boo ma ko joxee mu ne fi man di ma wéttali, waaye as njànq day man xawma lu ma koy doyee ndax mën na lu ma ko dara. mu ne ko waaw waaye boo nangoo rek moom du am benn jafe-jafe, moom mën naa ñëw fii nekk fi yow di la liggéeyal di la wéttali. yàlla dogal Xuja Kumba sëy nekk jigéen joo xam ne li muy doon as ngone ku déggal ay waajuram la. lu waajuram wax rek du ca teg benn baat. Xuja Kumba moomu waajuram wax ko ne ko dinaa la may góor gu màgget gu ñuy wax aliloo Senaba Gay, waaye na nga fa dem na nga fa toog. mu nangul ko waajuram. bi mu ko nangulee waajuram ñëw ci maam aliloo Senaba Gay. booba bu ñu xëyee rek nag yi bu ñu rattee noonu soow mi ba mu am néew ci kaw am dax ak yépp, bu xëyee diw ko ba yaram wi tooy daal di koy weer ci naaj wi, fab ab laax bu woyof toggal ko mu mos ca kem kàttanam. di ko def ba benn bis maam aale tëdd bu metti bi mu daan tëdd yàlla dogal mu am ca jàmm di mën a toog. Xuja Kumba jàppoo ko noonu ba benn bis maam aale sukkandiku ci dokk bi jug taxaw. loolu nag di wéy noonu di wéy ba benn bis fajar rek am ku dégg ci jàkka ji ku nodd ci kaw. bi mu noddee am ku tëddoon ci néegam daal ne lii de moom bu fekkoon ne ci ay jamonoom la ma ne aliloo Senaba Gay mooy nodd ci jàkka ji. te booba kay aliloo Senaba Gay moo nodd ci jàkk ji. yàlla dogal mu am njaboot ci Xuja Kumba. ci la am yàlla Xuja Kumba mi jur Aminta yàlla mi jur xarimaam ak yooyu yépp, Gaynde Binta Faal, Anta Sekk, gay ñi ngay dégg ñépp ñu leen di tudd te kuñ tudd teg ca Xuja Kumba rek ci foofu lan sosoo. ba benn ci sëtam yu tedd yooyu muy soxna Penda Buyo moom it nga xam ne ci Xuja Kumba la sëtoo di doom ci Njaga Isa. moom di jigéen du am solo ndax moo jëkk jébbalu ci Sëriñ Tuubaa te moom soxna sëñ Ibrahima Mbàkke la woon way juru sëriñ bi, way juram wu góor rakki Sëriñ Mor Anta Sali. muy xool sëriñ bi di ko seetlu ba yàgg mu xam ne kii am na mbóot mu ne ci moom boo xam ne li way juram yii di baax nekkul ci ñoom. mu wax leen ko, ñoom la seereel ak njébbalam. ñoom la ni man day gëm naa leen wóolu naa leen, waaye sama doom ju baax ji moom ci boppam moom laa wóolu, moom laa dénk sama bopp. muy koo xam ne sëriñ bi bind na ab téere am lu mu ko dénk. dénk boobu mu ko dénk nag moom Sëriñ Tuubaa
muy loo xam ne moom la nit ñi di faral di jàng lu bari, muy jawaab soxna Penda Buyo. li mu ko ci jëkk a dénk mooy muñ. muñ la ko jëkk a dénk, teg ci ragal yàlla ci lu feeñ ak lu nëbbu, teg ci sax si tuub boo xam ne dafay ànd ak farlu. ne ko nag bul jëng jëm ci lu dul ak njub, sax ci nëbbu, bañ a fës bañ a feeñ. digal na ko itam mu suturlu, digal na ko mu suufeel kàddoom ci bépp jamono. nee na ko boo defee lii dees na la sant. nee na ko itam bul xool mukk lu dul lu dagan fekk yaa ngi dund. na nga moytu jëw ak rëylu. nee na saxal ci noppi ak muñ. ba tey baatug muñ dellu siwaat ci loolu, ci li mu koy digal. nee na nga moytu fen. loolu sëriñ bi wax na ko. ak ngistal. ngistal mooy jëf joo xam ne boo koy jëf danga koy seereloo nit ñi. na nga moytu itam gis sa bopp ci jëf, maanaam nekk di jëf-jëf joo xam ne li muy doon jëf ju baax la nga ci jublu mooy naw sa bopp, wane sa bopp. na nga moytu tamit ndégtal, mooy nga jëf lu baax ba noppi di ko wax ak di fexe daal ba nit ñi mën koo dégg, mën koo xam ne yow lii ci yow la bàyyi ko. digal na ko itam mu moytu ak mbañeel, maanaam bañante ak nit ci loo xam ne kenn xamul ci lum sababoo. waaye loolu it sëriñ bi digal na soxna Penda ne ko na ko wattandiku bu baax. ndégtal wax naa ko ne mooy def lu baax ba noppi di ko wax. nee na ko na nga dëggu te sellal, kon nga bari ay ngëneel. bul sàkkoo topp yàlla si lu dul topp sa borom kër ak ragal yàlla. bul sàkkoo topp yàlla ci lu dul topp sa borom kër ak ragal yàlla. sëriñ bi daal di koy leeralal ne ko jihaad ci jigéen mooy topp sa borom kër ak ragal yàlla. li nga xam ne moom la wax ne ko bul sàkkoo topp yàlla si lu dul topp sa borom kër ak ragal yàlla, leeral bi mooy ndigal yi nu sunu borom bokk digal ci nu di ko jaamu yépp, nga xam ne mooy taxawaayu sariyatul islaam. loolu moom nekkul loo xam ne dañ naan xaaral ba sa borom kër nangam wala yooyu. ndigal yooyu ñépp a ci yem. ñépp ñoo war a àndandoo di jëfe li nga xam ne moom la sunu borom digle ci di ko jaamu ci li nga xam ne mooy yi mu digle mooy farata yi. waaye li mu ko leeral nag ne ko bu mu ci def lu dul topp ndigalu borom këram ak topp borom këram, mooy li ñuy wax jihaad. jihaad ci diine nag jamono ju ne am na lu muy tollool. waaye bu fekkee jigéenu murit la, jamono jii ñu nekk da nga ci gis liggéey yi ñuy woote, muy santaane yi, muy dem daayira, muy topp ab sëriñ, lépp lu dugg ci biir loolu rek nga xam ne nit ki day matal ay farataam ba noppi coobare wu jëm ci. balaa coobare wu jëm ci loolu na am ndigalu borom këram. nee na loolu mooy tax mu mën caa yaakaar dara. xam nga sëriñ bi digal na góor ñi noonu mu digalee góor ñi jihaad boo xam ne ci xam-xam ak ragal yàlla ci lay aju. waaye bi mu digal jigéen ñi nag mooy topp seen borom kër. maanaam bu fekkee dañoo bëgg a nekk ay jàmbaari lislaam nañu topp seen borom kër te boole ko ak ragal yàlla. nee na bul werante mukk ni sa ngërëmul borom kër mooy ngërëmul yàlla ci yow. loolu tam ba tey sëriñ bi leeral na ko bu baax, ndax nit mës naa ñëw ci sëriñ Tuubaa ne ko sama soxna de dafa faatu, ma bëgg nga ñaanal ko, xam naa sax ne dina am lu baax ndax gërëm naa ko. sëriñ Tuubaa ci boppam daf ko ne yow kan moo la gërëm. loolu lu fu mat a taxaw la, lu mat a leeral la. ngërëmul yàlla li nuy sàkku ci borom kër mooy bu fekkee borom kër ba ci boppam am na ngërëmul yàlla. ndax wut dara fu mu nekkul it amul solo. du tee nag
topp sa borom kër liggéeyal ko sa kem kattan sëyal ko na mu waree munoo caa ñàkk a jëlee lu baax. waaye bu fekkee da ngaa taxaw daal ci li ñuy wax jihaad ci lislaam maanaam lépp loo mën a dolli koo ci jaamu yàlla ak ragal yàlla ak liggéeyal ko nga war ko jaarale ci sa borom kër na fekk muy góor goo xam ne moom it ci yoon woowu la awee fu mu amee ngërëmul yàlla nga amee fa ngërëmam na nga rafet njort bu wér ne amee nga fa ngërëmul yàlla. nee na xamal ni lu bàyyi koo ci yow te yàlla taxul neen rekk la. lépp loo xam ne yow soxna Penda Diop bàyyeekoo na ci yow te yàlla rekk taxul nee na loolu moom na nga jàpp ne neen rekk la. na yàlla rekk tax nee na ko na ngay laabiire lu baax loolu itam na nga koy tegtale ci jëf ngir ki nga koy laabiire mën koo def. nee na te loolu itam boo koy def na yàlla rekk tax. nee na ngay waxal nit ñi itam lu baax loolu sëriñ bi dénk na ko soxna Penda Bouyo. li ci spécial mooy lii mu leeral ci jihaad ak sàkku ngërëm waaye itam li nga xam ne day bàyyeekoo ci yow moo xam looy jëf la moo xam teraanga jooy joxe moo xam nit ku lay tagg di wax ci yow lu baax moo xam lu mën a doon ci àddina nga toll ci di ko jëf bu fekkee yaa ngi koy def te yàlla taxul nee na ko loolu neen kese la doo ci jëlee dara. waaw loolu nag moom la sëriñ bi dénk jigéen ji jëkk a jébbalu ci moom te mel na ni yóbbalu lépp loo xam ne jigéen mi ngi koy def wala mu di ko wax ndax muñ la jiital muñ la ko jëkk a digal. xam ngeen ne dëgg-dëgg say neexul te yombul waaye ku nanguwula muñ doo sëy fenn te it sëriñ Tubaa waxoon na ne ñett yi la yàlla gën a bañ te ñett yooyu fi mu ne nii daanaka ñoo gàngreene réew mi gàngreene lii may bëgg a wax buñ ci àggee mooy ndaw lu nanguwula liggéey jigéen ju toll ci sëy te nanguwula dem kër ak mag mu nanguwute jaamu yàlla. waaw loolu nag ba tey dinaa ci teg soxna soo xam ne itam taxawaayam dafa nekk loo xam ne lu am solo la muy soxna Faati Isa Diop way juru borom Daarul Mooti. na nga xam itam ne ba ma tuddee soxna Sene Bagay ba léegi ku ma tudd ci sëtam yi nga bokk. soxna Faati Isa waxuma la sax doon way juru borom Daarul Mooti ak la mu liggéey kër sëriñ Mor Anta Sali waaye ngëmam ak pëstéefam ci sëriñ Touba. xam nga bi sëriñ bi defee juróomi at ci géej gi te kenn xamul fu mu ne kenn xamul ci lu mu ne bind nañu ab leetar borom Daarul Mooti di ko xamal ne ko sa sëriñ bu baax ba day wàcc na ab liggéey. soxna si moo fekk borom Daarul Mooti muy tuur ay xéewal mu ne ko lu xew mu xamal ko ne ko dañoo xibaar ne sëriñ bi dafay bàyyi ko. soxna si ci boppam moo ko ne sëriñ bi moo ma ne woon dina ma def ci biir bàmmeel te kooku lu mu wax dina ko def demal nga liggéey sab liggéey. loolu moo delloo si waat borom Daarul Mooti mayaat ko dëgër laay ak ngëm ak pëstéef ak pas-pas bu wér ci mu xam ne lii sëriñ bi wax soxna si dara du ko dindi mu delluwaat ci liggéeyam. ki ci topp moom it di ku tedd di ku am solo muy soxna Anta Njaay Mbàkke. soxna Anta Njaay Mbàkke ngor ak mbañum rus ak mbañ gàcce dëgg-dëgg ci moom la dëppe ndax dafa nekkoon koo xam ne dañ ko féetale woon Maam Mor Anta Sali muy ab jigéenam. yàlla dogal ñu war a jox sëriñ Mor Anta Sali jigéen ngir mu denc ko. soxna Anta Njaay Mbàkke lañ doon waajalee jigéen jooju ci ngan nga moo ko togg ci loxol boppam defar lépp nuy xaar ay wor tàbbi ca. bi nga xamante ni ay wor tàbbi na ca soxna Anta Njaay Mbàkke dafa laajte ndax moom dafa xaraam sëñ Mor Anta Sali ñu xamal ko ne ko xaraamu ko benn yoon mu ne kon nag mooy doon séet bi te moom li ñuy wax njëkke li moo ko waroon a nekk. loolu moo tax mu tàbbi ci liggéeyal sëriñ Mor Anta Sali. soxna Anta Njaay Mbàkke moomu itam la gën a tee am solo
mooy li lay wan ne ñii amuñu woon kiñaan, amuñu woon ak coxor, dencuñu woon génn rëy. nga woo sa doom ne ko sama doomi wujju ji bu mu la rëcc, ndax mooy way juru maam Cheikh Anta Mbacke, te moo digal maam Cheikh Anta Mbacke mu topp Serigne Touba, moo ko ne bu mu la rëcc mukk. waaw ndax yëg na ay way juram di ko dénk seen bopp, moo xam ne loolu du doom rek mbir la. te moom itam li sabab dikku soxna Jaara Buso ci kër Serigne Mor Anta Sali ba tey loxoom a ngi ci. loolu itam dina tax ki ma mujj tudd soxna Mariama Buso way juru Serigne Touba Xaadimu Rasuul. soxna Mariama ak liggéeyam bu tedd ba mu liggéeyloon sëñ Mor Anta Sali. Serigne Mor dafa nekkoon koo xam ne waxuma la sax njaboot gi, waaye ñi muy jàngal rek yëg nañu aw tàngooram ak bëgg ku neex xel ak bañ ku koy laaj ak a baamu laaj yi. loolu Serigne Basiiru bind na ko ci Minanul Baaxil Xadim. loolu sax a taxoon kersa gi Serigne Touba amoon ci moom bu yëgee ne am na ci dongo yi ñu lim leen sa leerut, mu jaaraat ci suuf di leen ko leeralal. te booba kat daa dal jàng ni ñoom, waaye mu nekkoon soxna su bari kersa lool. nekkoon soxna soo xam ne liggéey na liggéey bu rëy, ndax dundam bii li muy bari fanweeri at ak ñett la, 33 ans. soxna si ak alquran nga xam ne ci lu wér ayu bis bu ne daan na wàcce ab kaamil. waaye moom ci boppam moo yar Cheikhul Khadim ak Serigne Mor Jaara ak ñi nga xam ne dañoo nekkoon kër sëñ Mor te mu leen daan dajale guddi di waxtaan ak ñoom ci taxawaayu góor yàlla yu jëkk ya. loolu sax ci la Serigne Touba jëkk a déggee soxna si ci boppam mu wax ne bu jëkk nitu yàlla yi dañ daan fanaanee taxaw. booba sëriñ bi taxawaay bii muy wax mu foog ne moom dañuy taxaw noonu rek, mu dem ca pénc ma di fa taxaw. ndeysaan taxawaay yooyu nag moom la ak yenn jëf yi nga xam ne xër ci boroomam ak bëgg boroomam te boroomam toggagu ko jëf, moom la mujj gi mu doon wax ne lu mu doon tuubal yàlla la, ndax booba da doon jëf te xamul. waaye yar sëriñ bi ci pëstéef ak bëgg boroomam ak nangoo topp boroomam ak fas ko yéene di jaamu ci anam yoo xam ne bokkul ak li ñu miin. loolu mi ngi tàmbalee ci soxna Mariama Bousso mii di wayjuram mu jigéen. moom it mu suturaal Serigne Touba, ndax teel naa xam ne lii du doom rek, teel naa xam ne lii xar baax la, mbir la. ndax jëf naag moom ci wéetaay jëf yoo xam ne mu kenn mënu ko woon a xam lu dul ñu dem ba lii lépp weesu mu door koo nettali. te bokk na ci jëf yooyu Serigne Basiru moo ko bind, moo tax ma ñeme ko tudd. mooy li mu wax ne bi Serigne bi feree rek ci la nangootu la yéeg ci lalu soxna si tëdd ci, nga xam ne booba ci ñaari at la toll, waaye ci jullikaay bi rek lay toog. nettali itam ne kenn mësul dégg mu xiif ba def ni gone yi di def di jooy. da daan noppi rek. kenn xamul lu ko neex ak lu ko naqari, kenn xamul bu ko dara dee mitti sax ni gone yi def di jooy du ko def. sëriñ bi itam soxna si xam na ne bëggul sax buñ ko bootee di jaar foo xam ne dañ fay fo. mbedd moo xam ne dañ fay fo rek da yëg muy fequ ak di baj-baji ba dañuy jaar ak moom ci meneen mbedd. yooyu nëpp nag ku ko seetlu ci sa doom xam ni mu toll ak ni mu diisee nga noppi ak moom ba yàlla dogal mu mën a dundal boppam. moo tax Serigne Touba ca xel mu rëy mu neex ma teel naa màndargaal barabu soxna jaara bi ñu jóge Poroxaan. waaye ba fi mu ne am loo xam ci ñi dëkkoon Poroxaan ak ci ñi àndoon ak sëriñ yu tedd yii may wax ni mu amee solo, mooy boo màggali jee Poroxaan bàyyil ba 3 heures du matin 4 heures nga génn taxaw xool àll Poroxaan boobu nga xam ne àll bu toj la fi mu ne nii. ca yooyee jamono nu meloon ci saalum gu tàng googu nga xam ne booba yii ñuy wax yépp xewul. bu leen fàtte ne ba fii may wax joxe dépense xewul. waaw yii yépp ay laaji nangam ak luy sottal njëlleeg amum xar di ko rey ak yére yu bari xewut, dàll xewul, or xewul, dara amul.
dara amul. te ñoom ñii ñu ngi am seen ngor, am seen diine, di suturaal seen bopp, di suturlu, noppi, rafetal ànd gi, wormaal ko te yàlla rekk tax. loolu nag bi yàlla defee sunu borom feeñal ci moom Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul, sëriñ bi it dem na ba yàgg mu yor ay jigéen ci biir ab liggéeyam, ndax bu njëkk ay góor rek la yoroon, ay góor rek ñoo jébbalu. gannaaw soxna Penda Buyo mii nga xam ne moom mooy taawu njébbal yépp, ay góor ñoo toppoon sëriñ bi di wéet ak ñoom, di leen xiifloo, di leen marloo, di leen tuddloo yàlla lu bari, di leen liggéeyloo, teg leen lu metti bañ jàppoon sax ne denc am na ci mag ñi koo xam ne bi sëriñ bi ne kaay leen ma wax leen ni ngeen di yore jigéen balaa ngeen di denc, dafa ne ko Mbàkke moo denc ci laa. nga xam ne ñoom yaakaaruñu woon ni denc soxna moom danañu dem ba jëmmi jamono ñu def ko. waaye nag sëriñ bi ci boppam xam na ni loolu lépp dina dikk. waaye sëriñ Tuubaa moo jël soxna Aminata Lo bal deegi rek boo ko dàqee mu ñibbi ci Senaba Gay, waaye ci kokki lay jaar sagata, jaar ndaam, yooyu yëpp. waaye duñ ko toppaat di ko lim. soxna Aminata Lo daal mooy way juru sëriñ Modou Moustapha ak sëriñ Baara. sëriñ Modou Moustapha ak sëriñ Baara ñoom ñaar, ak sëriñ Abdul Ahad ak sëriñ Chouaïbou, ñoom ñaar, ñeenti ñii ma lim ñooy ñeenti doomi sëñ Tuubaa yi nga xam ne ñaari ñi dañoo bokk ndey ak baay te dund ba samp kër. amul feneen bul wër. sëriñ Baara ak sëriñ Modou Moustapha ñoom ñaar képp la ñoo am way jur wu jigéen bokk ko, dund ñoom ñaar ba samp kër, kenn ku ne amul njaboot ba fi mu ne ku ci ne sax njaboot ak ci kaw suuf. sëriñ Momadou Moustapha ak sëriñ Abdul Ahad ak sëriñ Chouaïbou ñoom ñaar itam, ñoom ñaar rekk ñoo bokk loolu ni ko sëriñ Modou Moustapha ak sëriñ Baara amee. soxna Aminata Lo mooy murit bi jëkk a joxe bakkanam sëriñ Tuubaa. lii ñuy wax boo nu doon xareloo dañuy jeex waaye duñ ñibbee, loolu ba léegi noonu dañ koy wax rek, xamagul ndax bu nu sëriñ bi woowoon ci loolu dinañ ko def. boo nu doon jaay nangam, yooyu yëpp ba tey ñun dañoo toll ci ay slogan. loolu moo yóbbu soxna Aminata Lo. boobu sëriñ Tuubaa mi ngi Tuubaa, yàlla ci boppam xamal ko ne ko léegi moom da ko fiy jële. sëriñ bi at yi mu dëkk Tuubaa il devait mourir, foofu la naroon a wàcce ab liggéey. yàlla xamal ko mu woo ak njabootam di leen dénk. soxna Aminata Lo xamal ko ne ko bu dee luñ la mën a wuutu man jekk naa ci dem, ndax li ma bëgg mooy àddina sépp jariñoo la. kon na murit yi xam bu wér ne ku jot ci sëriñ Tuubaa rek am na loo ameel soxna Aminata Lo. te it ba mu koy def mu metti lool, ndax doom ju am fukki weer ak juróom-ñaar la yor di ko nàmpal feragul, mooy Cheikh Mouhamadou Lamine. te soxna si jaana ko màtt, te boobu sëriñ bi mi ngi toog ci ab deram yor kurusam. jaan jooju moo yóbbu soxna Aminata Lo. soxna Awa Bousso nu mu def, way juru sëriñ Fàllu Mbàkke boobu moo fab soxna Kunta doomi boppam boole ko ak Cheikh Mouhamadou Lamine doomi kañu waroon di wax wujjëm. ñoom ñaari ñëpp moo leen nàmpal ba ñu fer, moo leen yor ba dara yàquwul, woppuñu dara nekkul ci ñoom. soxna Awa Bousso way juru sëriñ Fàllu, bu ko neexee mu ne maa jur sëriñ Fàllu, maa jur soxna Kunta, maa jur sëriñ Baara, ndax moo ko nàmpal ba mu fer. soxna Awa Bousso moomu itam bokk na ci ak njàmbaaram, mooy koo xam ne gis nga sëñ Tuubaa wala jariñoo nga ko rek, ni nga war a sante soxna Aminata Lo noonu nga war a sante soxna Awa Bousso. ndax lan, sëriñ bi kat ñu bari ci murit yi yëguñu ne sëriñ bi mas naa fabu ba ne day aji Màkka ba wut ay waajtaayam yépp ba noppi nag door a sant soxna Awa Bousso ne ko nag na ko am lu mu ko liggéeyal, ay cereek ay nangam ak yooyu yépp ngir mu aw yoon wi nag mën a dem. ne ko nag loo ci fas sunu borom dina ko def. soxna Awa Bousso xam ne bu sëriñ Tuubaa demee Màkka du dellu si ilaa yawmil abad. mu tàmbali liggéey ba daal ne maa ngi ciy fas
ndeem sëriñ bi ci boppam nee na ma lu ma ci fas yàlla def ko maa ngi ciy fas yoonu màkkam bi bu na ci gàllankooru ci jëmm. kon loolu bi liggéey bi àggee ba mu jébbal ko sëriñ bi dafa toog tuuti rek mel ni am na lu dugg ci moom loo xam ne xewal na gàllankoor ci yoon bi. te nga xam nga sëriñ bi Tuubaa la jóge fa daal di dem Mbàkke Bari fas yéene dem ci géej gi. mu woo soxna Mariam soxna Awa Buso ne ko waaw cere ji yow loo ci fas mu door koo xamal nag ne ko damaa fasoon nga gàllankooru ba bañ a dem ndax xam naa ni boo demee doo ñëwaat. loola nag yàlla nangul na ko kon ñun loolu moo tax ñu jot ci. soxna Mariama Jaxate damay lim rek dinaa juum ndax mënumaa matal ñépp. moom mii laay wax ne mooy wayjuru sëriñ Souhaïbou ak sëriñ Abdou Lahad moom moo am ñaari doom yu góor yu dund ba samp kër mook soxna Aminata Lo. moom it dafa am sëriñ Amsatu Jaxate jamono mu gént aw doj woo xam ne dafa jóge ci kaw asamaan jëm si ci sëñ Touba. nee bi doj bi ñëwee ba tiim sëriñ bi ñu jëlee fa sëriñ Touba teg fa soxna Mariama Jaxate doj wi dal ci kawam ba mu dugg ci biir suuf. mu daal di bàyyeekoo fa mu ne daal di ñëw ci sëriñ bi keroog bi mu nuyoo sëriñ bi ci njaareem sëriñ bi ci boppam moo ko ne demal nga taxawul ma Mariama Jaxate ba mu dog ndax foofee de man mii maa fa waroon a nekk. moo dem ci soxna si di ko loppanti ba yàlla dogal ruu gi dañ te booba soxna si it yor na as ndoom soo xam ni at la am ak 3 weer ba tey di ko nàmpal te ferul. mooy ki ñuy wax Cheikh Souhaïbou te Cheikh Souhaïbou moomu sax wax na ne lenn ci yenn aaya alquran yi ci boobu soxna si jàngale gi muy jàngale alquran ci la ko mokkalee. moom it muy ku yéeme ndax biñ ne sëriñ bi Souhaïbou mokkal na alquran da koo yéem ndax gaawaay bi 2 at yi xëy na bu tegee it tuuti lay doon. keroog bi soxna Mariama Jaxate wàccee liggéey sëriñ Touba dane nañ ko yóbbu ci tànki Aminata Lo. ñoo bokk sabab bi leen fi indi ñoo bokk diir giñ def ci man ñoo bokk li ñu am ci man ñoo bokk sabab bi leen fi jëlee. bind ci suuf sa innal jannata lil muttaqina innal muttaqina fi jannatin wa nahar ba mu àgg mu jaxase suuf si jox ko. nee nañu dencub soxna Mariama Jaxate bopp sëriñ bi ci boppam rek la xaw a nurul ci Touba ndax boobu sëriñ bi dafa ne waa njaareem bu fa kenn des ñépp dem. am na benn bis itam wayjuru sëriñ Moustapha Massamba soxna Aminta Amar di fàttaliku ak a seere lu rafet ci soxna Mariama Jaxate di wax ne am na bis boo xam ne ñoom ñépp ndeysaan dañoo solu ba rafet dajaloo dikk siyaari sëriñ bi ne leen nañu buub kees gi. waaye nee na keroog nanu gisee soxna Mariama Jaxate muy liggéeyee gannaaw bi ko yàlla mayee lii mu ko may bettul kenn. ndax ca yëreem yu rafet ya nga xam ne moom la soloon siyaar si ci ku baax ki nee na ca la doon def buubi di ko tuuri ak di liggéey pëstéef boo xam ne leer nañu ne sëriñ bi jublu gi mu ñu jubluloo buubi te ñu yaakaaroon leneen toog foofu muy waxtaan ak nun nee na loolu keroog la ñu yëg ni moom xolam moo ci gën a tàlli ca liggéey boobu. mu defee ko noonu mu ko defee soxna Xari Mbar bi soxna Mariama wàcceeb liggéey sëriñ bi ne na raxas weenam nàmpal Souhaïbou. soxna Xari Mbar moo yor sëriñ Souhaïbou ak sëriñ Abdou Samad di leen nàmpal ba ñu fer ni ko soxna Awa Buso defalee woon sëriñ Baara ak soxna Kunta. te booba maam Faati Jaxate miy wayjuru sëriñ Saaliw te gën koo jege ci bokk mi ngi fi waaye sëriñ bi xam na ñi mu yor seen tedd nga fa mu toll ak yitte ji ñu am ci moom te yàlla tax. soxna Faati it moomu ma tudd soxna Xari Mbar sëriñ Souhaïbou moo ko mujj mooy doomam ji ko mujjee moo ko donn moo def léppam keroog bi ko sëriñ Abdou Khadir di jullee Touba kenn desul. soxna Faati Jaxate yoroon na daaray alquran ci njaareem sëriñ Cheikh Saaliw ak sëriñ Moustapha Saaliw ñoom ñaar la soxna maam Faati séddale woon daara ja ñaari kuréel kenn ku ne di xëy di jàngale alquran bu ngoonee nga jàngi xam-xam kër sëriñ Mor Mbay Siise. soxna Faat Tuuti miy wéy juru Cheikh Mouhamadou Mourtada sëriñ Mourtala ci boppam mooy wax ni
di wax ne maanaam soxna si de moom dafa boole woon liggéeyu kër ak jàng ak jàngale, ndax bi muy ñëw ci sëriñ bi boobu bindagul juróomi kaamil yi ci nekk gi mu nekk ci sëñ Tuubaa ca la àggale ak jàngam ba mu rafet, te ci biir liggéey bi muy liggéeyu kër ci la bind juróomi kaamilu alquran. mooy way juru a Cheikh Mouhamadou Mourtada mujahidul akbar bi nga xam ne àddina sépp xam na ko ak liggéey bu rëy bi mu liggéeyal boroomam. ñooñu itam bi ñu fi jógee seeni doom donn na leen, muy doomi Sëriñ Tuubaa yu jigéen yi nga xam ne ku doon lim ñaari soxna Maymuna yi rekk mu doy, waaye soxna May Kabir moom mooy soxna May mu mag, moom boole woon alquran ju rafet ak cere ju neex joo xam ne ci benn bis da ko jébbal Sëriñ Tuubaa, te boobu fekk sëriñ bi am ay gani shérif yoo xam ne gànnaar lañu jóge, nga xam ne ci la jébbal sëriñ bi ab kaamilam. sëriñ bi toppatooloo ko gan yi, mu toggal leen ñam woo xam ne yéem nañ ko ni ñu yéemee kaamilu alquran bi, boole ko ak woy yu neex. moom la Sëriñ Tuubaa tuddee doomam ji ñuy wax soxna May Suxraa, soxna May mu ndaw, ci waxinu nañ ma jéggal waxin wi, waaye mbég mu Sëriñ Tuubaa amoon ci moom moo tax am na ci sax secret yu bari yoo xam ne a Cheikh Saliou Mbàkke bu ko daa jëfandikoo wala mu koy joxe, am na ku ko jege woon ku mu wax ne ko lii dafa bokk ci la Sëriñ Tuubaa joxoon soxna May, ndax daf ma bëggoon bëggeel goo xam ne yëguma benn yoon wuutale gumma wuutale ak Cheikh Abdul Xaadir Mbàkke mi mu gën a bokkal. ñooñu itam mooy soxna May mii fi mujj jóge, moom dafay koo xam ne nit ñi ràññi nañ ko sax ci laylatul xadar bii mu taxawal, nga xam ne pëstéefam ci yàlla ak bëggam yàlla, nga xam ne ñaari ginaar ci la tàmbalee liggéey boobu ba mu nekk lu ñu nangu, ba nit ñëw uuf doomam jox ko ne ko mu ne ko nu mu tudd, mu ne ko laylatul xadar. ci la ko xamalee ne ko man de sëriñ bi daa mel ni nangu na sama liggéey, maanaam nit tuddee na doom laylatul xadar ngir bégal soxna May. te ñii may lim yépp kenn ku ci ne li ñu la war a yéem ci jàng sa diine ba xam ko, moom lañ boole ak di la ko yéem ci nangoo liggéey, moom lañ boole ci di la ko yéem ci jub ak maandu ak yaru ak yare ak yor mbooloo moo xam ne ñépp kenn ku ne defaru ga mu yaakaar tey jigéen ci yow la ko yaakaar. te am nañu itam ay doom yu jigéen yu leen wuutu ci liggéey boobu te toll ci jamono ji ñu toll. boo xoolee soxna Kunta doomi Sëriñ Fallu, boo demoon Daarul Muxti fekk ko fa da nga yéem yàlla. bari na sax bugguma tooñ aw askan, waaye li ñu yéemee soxna Kunta mooy lawbe yu jigéen yi mooy jàngal alquran ba ñu koy mokkal, muy jëmm ju tedd ju woyof ju tasuufe joo xam ne day mel ni nit ñi yëguñu sax ne valeur yu toll noonu ñi ngay diggante Tuubaa ak Daarul Muxti ci lim ay jigéen yoo xam ne dañ leen di jàngal alquran ak di leen yar ak di leen saxalal liggéey boo xam ne liggéeyu kër la. ku fa bàyyi koo dem boo amee borom kër doo am dara loo xam ne dina naqari sa borom kër ci bàyyeekoo ci sa yar. loolu soxna Muslimu Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke ci la nekkoon ba léegi ay école am ñi ngi fi. soxna Maam Buso mu Sëriñ Saaliwu mi ngi ci ba léegi. soxna Moomi mu Sëriñ Saaliwu moom it ca Daarul Muxti loolu lay liggéey. soxna Maam Mareema mu Sëriñ Suwaybu mii ci jumaa ji nangoo jàngaleem ak xale yi mu yor, nga xam ne waxuma la sax léegi sunu mbokk lawbe yi may tooñ, waaye man xam naa gone géwél goo xam ne ci moom la jàngee alquran ak xam-xam ba mokkal ba mi ngi jàngale fi mu ne nii. te magam sama xaritam moo tax ma xam ko bu wér a wér, ak ñu bari ñoo xam ne ci liggéey boobu rek la ñu nekk. am na sax soxna May Sëriñ Abdul Ahad mi ngi ci,
ba ci seeni doom yu ndaw, ndax am na doomi sëriñ Modou Bousso Dieng ju ñuy wax soxna Musli mi ngi yor internat di jàngale njàng mu rëy mu rafet te ñépp xam ko. lii nga xam ne nag moom lañu cuqati ci ay nit ci yoonu murit tudd seen taxawaay, yoonu murit naka jekk nii la mas di doxe ba ci Maulana Cheikh Salih Mbacke mii nga xam ne nun ci njabootam lanu bokk. Sëriñ Saaliwu daaraam yi dafa daan wax ne ni mu laajee góor ñi ni la laajee jigéen ñi, te boo demee njurul ba léegi soxna Fat Diop mam fa bàyyi woon ma nga fa di jàngale, di yar, di liggéeyloo jigéen ñi. boo demee njàppandal da nga fa fekk soxna Anta ba léegi mi ngi ci loolu. képp koo xam ne góor nga wala jigéen ñu jox la sëriñ Saaliwu, ay góor ñoo lay yor ci daara ji. bu dee ca daara ji jigéen nga, ay jigéen ñoo lay yor, ñoo lay jàngal, njàng ma war ci yow ñoo koy def ci yow, yar baak nangoo liggéey ba yépp ñoo koy def ci yow, boole kook di la tërbiya ba nga am ngërëmul yàlla. ndax góor ak jigéen kuñ ci jox sëriñ Tuubaa tërbiya, yar ak jàngale ak liggéeyloo, ñetti keno yooyu ci lay taxaw ba nit ki mën cee yaakaar mbirum sunu borom. loolu ba léegi mooy li am ci daara yi. xëy na duñu mën a tudd ñépp, duñ ko mën, ndax fi mu ne li ñu yàlla nattoo ci sunu ay kilifa ñu baax du yéem kenn daanaka. waaye tey toujours dama koy faral di wax, xëy na am na koo xam ne Mbàkke la sant, sama xarit la, waaye dama ko wax ne ko bu nu àndoon maag yow di tux yàmbaa, dañuy wax ne benn mbàkke nga fee di tux yàmbaa ak benn waay duñ ma tudd. waaw waaye yow mii sant Mbàkke maanaam lépp loo xam ne def nga ko ci lu yàlla tere day mel ni nit ñu la ko terewuñ ñu ko noonu, te pourtant ñoo yem képp ci li yàlla digle ak li mu tere. waaye mbaax dafa yàgg ci ñoom, doon seen cër, doon seen ndono. loolu képp mooy li tax jafe-jafe bi di am jamono ju ne. dafa am nag loo xam ne bu amee toujours da ngay seet li ko waral, waaye bokk na ci yenn yi nit ñi di def ñàkk xam sa bopp, ñàkk yar bi war, ak ñàkk a nekk ci dara. te ñett yii su dalee nit ki su xamul boppam, juddoo ci askan wu tedd ak juddoo ci askan wu torox ñooy yem képp ci moom, du xam ne dafa war a sàmm tedd ngay askanam, du xam ne dafa war a jóge ci toroxtaange ji jëm ci tedd nga. fi mu ne mooy tax Cheikh Mouhamadou Mountakha di wax ne jombali bu kenn jombale sa bopp xam-xam, ndax xam-xam day cëslaay loo xam ne dafa mën a teral nit, dafa mën a yëkkati nit. kon nit ki naka la war a mën a xamee boppam bu fekkee am na ñu koy xamle? li ci ëpp géwél yi lay doon, ñooy taxaw ci mbooloo yi, wala ñu fekk nit ñu ber ko di ko wax ne ko diw di way sa ndey, di way sa baay, di ko lim mu jëm yomal xiyaam ci goon. waaye xam ngeen ne xew yi am ci jamono ji, ngénte yu bari yii ak céet yu bari yii ak màggal yeeg gàmmu yeeg liy xew ci réew mi yépp, ba jamono ju jëkk ja loolu xewul woon. jamono ju jëkk ja xewul woon ndax nit ñi bari wuñu woon noonu. donc géwél nekkul woon koo xam ne day wër ci ay xew di taggaatee ka wax ju bari ak lu ne mu dugg ca. déedéet, dañu daan ami tool di bay ni ñépp. ba dañ amoon nañ sax ay structure géwél yi nga xam ne ñoo nekkoon ci biir këru buur yi, nekk fa ay nit ñoo xam ne ay conseiller buur lañu, ñoom lañ daan wax buur géwél yi. waaye géwél ba la ca gën a tuuti da doon yor ay toolam di bay. teewul nag bu nawet bi wàccee kenn ku ne am nga sa géwél, wala boog ñu ne ca ngéwél ga nan fab nangam ci ay limu dugub takk yóbbu fa nangam ak nangam terale leen ko. bu dee ci dëkk aada yu mel ni ay siin, làmb yi door a tijji. noonu la daan demee. waaye di wër di wax nekkul woon benn métier doomu aadama ci Sénégal. su ko defee nag loolu bu xesee ba am, nit ki bu ñëwee di la limal say maam, xanaa war nga sax jaaxle ci nit ki ñii muy wax ñépp li tax ñu leen di lim lan moo xew. ndax ay jurante la rek? déedéet. ndax Alaaji Cheikh Mbaye mu baax ma dafa ma daan wax ne ma kaña kenn gënu ko juddu ndax bete la. ndey kaña baay kaña, juróom-ñaari maamam yépp ay kaña lañu. waaye fu mu génnee yat yi dal.
ma ne ko waaw lu waral loolu mu ne ma jikko jaa tax. waaw kon loolu dafay nekk lu am solo pour nit ki bu fekkee dafay wax ak ab sangam. bu dee ca yu jëkk ya bu mu buur masaana bëgg a daw wala mu bëgg a yer wala mu bëgg am nu mu doxee ab géwél moo koy ñaax moo koy fàttali waajuram yu jàmbaar ya moo koy fàttali jàmbaar yi suuf sa ak askan wa ba loolu mën amaat ngor amaat fit. bu dee jamono jii ñu toll nga xam ne ak sëriñ dafa am secret boo xam ne daf cee nëbbu mooy njàmbaaruk sëriñ ci wàllu yàlla neexu la xam. ndax ab sëriñ moom day bàyyi ba ñëpp tëdd mu jug di jaamu yàlla nu ko géwél di xamee nu géwél di xamee ñaata isay ci alxuraan ci guddi gi la ñaata turu yàlla lay liggéey ñaata yoon lay naafi la nangam ak nangam loolu géwél mënu koo taggee ab sëriñ. waaye tool yi ñu gor gaynde gi nga xam ne moo demoon ci géej gi jàmbaar ji mu am ci liggéey bi bu rëy bi mu liggéey loolu géer ak géwél ñoo ci yem. Sëriñ Tuubaa ñun murit yépp ñoo war a xam ne ku jom ji ak ngor gi ak fit bi ak dëggu bi ak topp boroomam bi ku ne war nga koo xam di ko tagg nib géwél. ku ne war nga koo xam di ko màggal di ko woy di ko waxtaani nib géwél. bu dee loolu mooy benn murit waru cee jóg. ku gis Sëriñ Tuubaa wala nga gis doomi Sëriñ Tuubaa bu ne ab géwél nekku fi te di am murit taxaw fa war na koo mën a ñaax wax ko loo xam ne lépp lu mu yittewoo ci xam ko ci war a xam ne fii moo fii kilifa gi mu xamee ko nam ko war a xamee. loolu y a pas de miracle amul benn kéemaan. man na maa doon géwélu doomu Serigne Saliou wala géwélu sëtub Serigne Saliou mën naa koo wax ay waajuram mën naa koo wax njàmbaar goo xam ne ci Serigne Saliou leer na ma nañ ne bu ko déggee dina xam ni kat yoon wi Serigne Saliou awoon ba ñu koy moo sax laa doxim waaye di la mottalee ay vélo di la mottalee ay dàll ak wax ju bari ak kenn xamul yoo xam ne jëmewu la fenn. loolu sax mooy waral ñàkk a xam sa bopp bi. su ko defee nag yàlla lu mu defit da ko yutal sabab ndax nit ki bu fekkee dañ ko war a yar niñ ko war a yaree war ko tëriya war ko xamal lu nit te xamu ko murite te ak yenn yar yi ci boppam mooy def ci nit ak murite ak ñàkk nekk ci dara. lii nag bu dajaloo ci koo xam ne xiiful marul raflewul ku xiiful marul raflewul ci dara day am lu ko dugg loo xam ne du ma xam nu ma ko mën a waxee ci wolof mais mooy le besoin d'exister. mooy bu xëyee dana sangu ba set lekk ba suur naan ba mandi waaye daal dara waru ko santuñu ko dara teguñu ko dara bu ko nit ñi gisee sukk nangam ak nangam mais moom tojut fenn te pourtant mi ngi dund bu correct. mu ne waaw mais léegi man faw ma feeñ faw ma def dara. loolu nag moo tax phénomène bu bees juddu mooy nga bëgg nag nit ñi xam la nit ñi gis la ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci kër yi nekk ci kees ga ca gannaaw ndax sëriñ bi da nga ko daa xam doo xam ak njabootam ñi boo dee góor ñeme woo sax ne sëriñ bi am na commencé jigéen ñi mun a ko laa taqraboo zina mu fu ne mu di fa xool mu ne ko ñooñi ngay laaj dafa mel ni buñ la ne woon demal nga nuyu ji leen nga dem nuyu ji leen wala buñ la ne woon toogal ñu nuyu si la nga nangu ko su ko defee nga xam ne aaya boobu yaa ko tax a jóg. waaw ñi ci des ku mel ni daaka bu mësaan a dumalu nit da koo gis mu dugg ci keesu jigéen ñi. waaw loolu nag moo indi nag gis nga sa besoin d'exister bii moo créé phénomène yi ñuy wax les snappeurs ñi nekk biir Touba yor ay téléphone di def nit ñi Snapchat di te daanaka snappeurs yi tooñ di leen saagaaka wax lu bari mais dafa am ñoo xam ne ñoom ñu yittewoo ñu xam ne ñu ngi ci àddina bi te xiifuñu maruñu réewu dara jotul ñu woon ak ñooñu wax leen ne leen na nga ma filmer na nga ma snap xewle naa nangam jox ko 200 000 jox ko 300 000 jox 500 000 jox ko 1 million ngir kooku wane ko ngir mu exister daal mu ñu yëg ne mi ngi ci dëkk bi am na fi solo. waaw te loolu lu garaaw la ba pare nag ñu boole kook ak ay tur yu bees mooy yow prince borom baax borom leer borom paan borom taxi lépp ngay dégg léegi jantal mara nice mara yooyu yëpp ñàkk a nekk ci dara képp lay firi ak ñàkk a nekk ci boppam.
loolu rek lay firiwul leneen. mooy nit koo xam ne jikki na ba yàgg mu soxla exister mu ne mais man nu may exister attends waaye naa tuddee sama bopp ay Prince Mara wala Jantal Mara wala Nice Mara wala yooyu ngay gis rek nit ñi dara la di la wax bu am na ci ñoom day jël karma ñu pour Kouthia di leen tudd di leen sant ko gërëm ci émission yi ñu fay Pape Diallo ñi def ci bëdd yi. C'est un mal très profond boo xam ne c'est né du phénomène de quelqu'un qui a besoin d'exister soxla naa nekk ci dara te ñu seetaan ko ba nekkul ci dara du seetaan bu irresponsable bien sûr mais parce que am na ci ñoo xam ne góorgóorlu wuñu ndax ca lañ war a góorgóorlu dafa metti dafa raglu mooy ak ciñ dafa raglu lii Sëriñ Muntaxa wax doomi soxna yi ñoo gën a xam ne ñoom lu dul jaamu yàlla lu dul nangoo liggéey nangoo wéet nangoo muñ aw naqar nangoo muñ xiif nangoo muñ coono nangoo toroxal sa bakkan xeex ak moom yooyu du leen jariñ dara. xam nañ ko xam nañ li leen war bu baax a baax waaye dañoo ragal ils ont peur de leur vraie vie li ñu war a dund dëgg defe nañ ne déedéet mu sëñ Alaaji day xaru rek diw nangam déedéet du jage du dara lu dul kenn ku nekk ci koo xam ne wóor na la ni ci nga bokk am na responsabilité yu la war am na lu la ci war bu wér xam nga ne aw yàgg na fa de def na fa ay defa bàyyi laat daf ma ne def na fa ñaar doomum néeg ñu door faa takkal am néeg nga xam ne sëñ Abdou Lahad bi mu demee Daaru Salaam bokki barga dañ daan fàkk nii ci suuf dagg ay ngeer daal di koy tëral ci suuf fab mbàjj teg ko ci mooy néegub sëriñ Abdou Lahad ba moom bu amee sa tala ndox baax na nuy dem ba yàgg daara ji door a am néegi góor ñi door a am gi ñoom way juru sëriñ Siidi ñëw way juru sëñ Amsa mi ñëw ñu ne fa te bañ fa nekkee booba nee nañu ab ceeb buñ ko toggee tibb ko nii nga xam ne bu ñu tibbee ndabu sëñ Abdou Lahad bi dongo yi dañuy daanaka bëgg a xeex pour yóbbu ko ndax benn bu ubbee ndable rek day ñag bu rëy jox la waaye nga di ko mar par benn ceeb di ko mar booba sangu Daaru Salaam bokki barga nit ki nawet rek la koy def ñetti weer yi muy taw ci la nit kiy sangu waaye li ci des lépp yittewoo kepp benn la mooy jàpp booba tey ji daanaka di ko dégg laax di ko dégg amul ay ne fii di tànn ak di kii bett wala lay doon ba pare danqi Dakar yi da ngay dem witt xobi Dakar kii ko nii dafay dànq denc ko demee ba jëmmi jamono boo toggee laax bi nga xam ne sax yéeg lépp a ngi dox ci kii bi booy togg moom nañ ci deeyaale rek nga fab tibbi Dakar yi sotti ko ci ndox mu tàng loolu mooy ci faay li am na góor goo xam ne ndeysaan dañoo toog di waxtaan biñ demee Daaru Salaam bokk barga fàllu si la mii nga xam ne ku baax la daal di ne bàyyi diw de noon na keroog ba sëriñ moo mu taxaw ci ëpp liggéey togg na ci ndawal yu sont waaye nit ñi dañ koo talul mu daal di ree tëdd ci su mu ne ko doom bu ree booba keroog laa jëkk a lekk ceebu ndawal nga xam ne Daaru Salaam bokki barga ak Touba 70 kilomètres la dañ ko daan dox aller-retour ku boo àggee dox ñaari fan dellu si dem sëñ Abdou Lahad tibb mbiskit ne la am nga poos nga mu defal la ci biir ne la kon daal di fab sëñ Abdou Lahad lal bi mu daan toog màggalu Touba da daan bind ab leetar ñu jëleel ko Daaru Salaam bokki barga ak pajaas ba ak lañ cay lal dikk mu toog ci màggal gi ba màggal gi jeex ñu delloo ko ay nit a koy yenu yóbbu ay nit a koy yenu indi ñooñu nag buñ leen di màggalal ak di leen fàttaliku du la ca am solo du ko wax seen bëgg ga Sëriñ Touba seen jeex ga tàkk ci Sëriñ Touba ak seen jaar-jaar yu metti ya nga xam ne am na ñu àndaloon ci te loolu ba léegi juguñu fi ak jàngal leen kaamilu alquran yu doy ak jaamul leen yàlla ba mu doy déedéet boo gisee mooy li may wax le besoin d'exister xale yi dañuy dem duñu xam da ngay gis koo xam ne day dem jël photom bu mu def greffage bu baax taf photo baayam taf photo sëñ Abdou Lahad taf photo sëñ Touba
parce que moom dafa bëgg a nekk ci biir màggalu sëñ Abdou Lahad bi wala mu bëgg a nekk ci su ko defee comme xamuluñu ko dara waxuñu ko ni mu war a nekkee xamuñu nu mu war a dundee xamuñu nu mu war a toogee mu defee ne noonu la rek bokk foo wane ne man diwee sama baay sëñ Abdou Lahad tey baayam sëñ Tuubaa baayam bu ko defee bu màggal gi jotee nga bëgg caa solu ñeenti sol wala juróom-benn solu ci bis bi te solu na ko wala ñëw sinap la nga daal di ne màggal gi wàcc na ba zéro màggal gi xam nga màggal buzz màggal validé yooyu passé nañ ko léegi màggal gi wàcc na ba zéro la ñuy wax màggal gi ak màggal ak fii nee na mbëbëx ak dëkk bi tas na dëkk bi toj na ak màggal ga de yow toj na yooyu loolu dug màggal loolu kenn xamul lan la te li ci bon mooy encore une fois nit ñi ak seen xel yi ak fi jamono toll ñu jàkkaarloog moom di ko gis loolu moo ñaaw parce que tey képp koo xam ne yow yaa ngi ci kër moom maanaam si laat waxoo rek ko itam balay sa noonu na ku xas ba njaboot foo dem boo gisee jallu gaa ci jël ci sa wàll Serigne Thierno Kane noonu na ma dëkk bu xumbee bari saay waaye da ngay xool tey bu fekkoon ne ay jigéen ñoo dajaloo ci seen kër nekk ca kees ga ca ginnaaw buñ demee ba xamatuñ seen bopp sax yor seeni bool di tëgg di fecc te kenn gisu ko te jaarul ci internet bi wër àddina kenn xamu ko yoonu kenn nekku ci waaye ay góor nekk ci biir jigéen ci kër yoo xam ne seeni boroom bu nu dellu si woon jamono duñ fa fekk kenn ndax dañuy daw loolu mooy wax ji loolu mooy li nga xam ne moom la ñëpp yi naqarlu di ko ñaawlu li ci des mooy lenn ci yenn ñi géwél yi am ci ñoo xam ne dañuy léegi fexe nañ ba def leen ay clan fexe nañu ba boo àndee soxna du géwél sàngam du la nuyu fu mu la fekk gaaral la xas la ba nga ràpp gaarwaale la ci bu la mënta gaarwaale ci sa baay ndax sa baay sëñ diwa ko jur mu ne yëf yi ndey la di gaarwaale la xas sa ndey ba mu ràpp te dañ leen ciy fay ak den ci neexal bu ñu génnee naan moo wàcc no bàyyi koog man rek nangam ak nangam ay seytaane lañu te yéen a bokk lépp yéen a bokk lu baax li ñuy wax lépp yéen a bokk lu tedd li ñuy wax lépp kenn mun ci génnee kenn mun cee xas kenn waaw su ko defee nag lu mel nii bu amee ci biir Touba ñii nga xam ne nag ay murit lañu woon naka jekk ba yàgg ñu mer ne léegi ñoom sax ay wahabiya lañu ak i salafiste di ñuy reprendre vidéo yooyu ak sew-sew yooyu yëpp dajale ko di ko def ci internet bi su ko defee ñu wax naan ñii dañuy foo ñii dañuy caaxaan nangam ak nangam ak nangam te xam ngeen ne wahabiya Touba yi ni ma koy waxee rek ñi ci ëpp ay murit yu mer lañu seeni baay ak seeni maam ci Bàmba ji lañu nekkoon di liggéey waaye day jamono dina dox ba nit ki ci boppam fu mu mën a dem yóbbaale ko du ko xam mooy waral duggee Touba dem ci yenn dëkk yi di fa xam boo dellusee ñu defal la brainwash sa yuur gi toj lu ne dugg ca lu nga ñu financé la nga taxaw di saaga yoo murit di saaga kilifa yi di wax loo xam ne leer na leen dëgg gëmoo ko te it ba tey yàlla sax a ngi ciy def tawféex ndax Serigne Mamor Mourtada rempart bu mag la avant-gardiste la gis nga université yi mu taxawal nii parce que loolu rek moo mën a contrer phénomène yi mooy nit ñi lanu yittewoo ci xam-xam am ko ci biir Touba loolu itam mooy taxit nga xam ne université bii sëriñ bu mag bii di tabax Cheikh Mamadou Mountakha itam tawféex la ci ndax loolu lépp day gën a dëgëral éducation bi ci biir dëkk bi yitte yi dootul jëm ci lenn loo xam ne dana tax nit ki bu génnee bu ñëwee soppeeku am na ci ñoo xam ne ndakaaru képp buñ fa demee bu ñu ñëw indaale ay jiin ak i buddi te yooyu baaxut nitu Touba dafa am melo spécial aaday Touba Serigne Saliou mooy day wax ne jàngub alquran la ak jàng xësida du leneen mais nit aussi mënta jékki yoxoy neen moo tax barke bu bari bi ak yenn ñàkk xam-xam itam dina dugal nit ci lu mu xamul Serigne Saliou nag waxoon na itam ne képp koo xam ne yaa ngi Touba di def lu naqari yàlla nee na sàllaaw dangaa xamul ne daa naqari yàlla ak sëriñ bi de waaye boo xamoon rek doo ko def loolu nag junjub yërmande képp la mooy nit bu xasee ba dëkk Touba rek mi ngi ci làkku bi sunu borom boo xam ne
ci yërmande ci la nekk. yërmande jooju nag jarul a naagu. nit ki fu mu mën a nekk daa war di góorgóorlu ngir lañu koy rusee ak di ko wegee. ndax boo nee Touba laa dëkk ku doon tux fayub cigarette am. boo nee Touba laa dëkk boo ko waxee ku doon tux sa wet dana fayub cigarette am. waaw boo nee Touba laa dëkk nit ki nuyu la daal di lay sujjootal wala mu yaakaar ne yow yaa dib sëriñam. kon loolu yépp lu mat a bàyyi xel la. Sëriñ Touba daf ñoo wodde lislaam koddaay loo xam ne fu ñu dem buñ xësee ba ne Touba lañ dëkk rek faw nit ñi delluñu ci loolu. su ko defee nag lenn ci ñi li nga xam ne itam bees na te it mooy njabarkat yi ñëw Touba. ndax nit ñi bu inégalité sociale bi bu kii amee milliard kii amul lu mu lekk kii am 100 francs te séddale amul su ko defee dana jur ak yàqoo ci ay xol. am na ñoo xam ne waree su leen a seetaan ñuy sonn. war nañ leen a jàppale, war nañ leen a gëstu, war nañ leen a dimbali ba dara du leen fëkk. te nit ki jamono ji ñu toll ngir dara mën koo bañ a fëkk faw du xiif faw mar faw du rafle faw dina nekk ci li nekk di ci dox ba gëm ko ngir ba nga xam ne dara bu ñëwee rek dootu ko fëkk. loolu nag mooy ay xol yu yàlla su ko defee nit ñi di njabarante ak di defante lu bon ndax jàpp ni kii toog sa place moo war a jóg nga toog. jàpp nga ni sa xalifa baay bii nangam yu bari yoo xam ne kenn mënta dugg ci ay détails waaye uuf say rakk uuf sa ay doom di nemmeeku seen mbir am ci ñoom. boo gisee dafa am loo xam ne dafa tax ma gën a bëgg sëriñ Muntaxa. gis nga saa bu gisee doomi sëñ Fàllu ji ñuy wax sëñ Murtala nuyu ko fóon ko dafay am lu rëy lu mu def ci man wallahi wal quraanil hakim. ndax cofeel dees koy màndargaal waaye mu bëgg gi mu bëgg ayakam ak saafoonteeg ñoom bu leen gisee ni muy bëggee ak ree ju neex ji mu leen di ree. loolu dafa mën a jënd gor, dafa mën ci gor lu ne. waaw loolu dafa nekk lu am solo. te loolu yàlla nañu ci sëriñ bi dimbali ba ñu koy jàng ba nga xam ne. ndax sëriñ bi dafa bëgg ñu bëggante, sëriñ bi dafa bëgg ñu soppante. loolu def na ko ci ay doomam ñu sàmm ko doxal ko liggéey ko ji ko fi nit ñi bay ko fi. boo gisee am na ci ñoo xam ne seen këri cosaan ya fi ne bâtiment yañ ca teg dafa da ngay gis koo xam ne néegi cosaanam ya sëñ Abdou Lahat moo ko tabaxaloon waaye bu ñëwee du ko sax néeg a toj. loolu mooy kër sëñ Moustapha Abdou Khadir ñoom ak yenn kër yu bari ay ñoom sëriñ Fallou Souhaïbou kenn ci ñoom bëggut a tabax néeg ya nga xam ne moom la sa wayjur wa nga xam ne daa bokk ak sa wayjur bàyyi tabaxal ngir di ko barkeeloo. te loolu misaal mi du bâtiment bi kese mais misaal bi mooy continuité bi war a am ci cofeel gi ak jaxasoo gi nga xam ne ñépp dañ cee war a ànd di ko rafetal. loolu mooy sàmm nit ñi itam ba duñ jëm ci ay tere seen xel du ci ne. ndax yenn yi dafa ñàkk xorom lool dafa sax ëpp tudd ci ay xorom. li tax moo dimbalee Touba rek mooy li ñu def Ndakaaru yell na Touba, ce qu'on appelle la brigade des mœurs. dafa yellu Touba ndax boo xoolee Touba ami mœurs, Touba ami ndigal ak i tere. mais fenn fudul fépp foo sa yoonu kenn du ci ne. waaye kenn ñu tux Touba kenn ñi mu taxaw ci mbedd mi naan ak yooyu nga xam ne yëpp mënee su koo lim. boo gisee nit ñi dañuy bëgg nga naa wax lii wax laa wax lële. sama sang bu baax ba ak Cheikh Saliou Mbacké da doon wax ne lu bon du ma yàgg ma ko lim ndax lu bon ñëpp ko xam. waaw duma ko lim mais daal ce qu'on appelle une brigade des mœurs moom waroon naa am Touba. waroon na am Touba bu wér te loolu buñ ko sàkku woon day am. te it policiers yi ak gendarme yi bu ñu leen di former ak di leen affecté Touba di ci bàyyi xel li ñuy doon taalibey Serigne Touba su ko defee Serigne bi mën leen a may pasu
liggéeyalee ko Serigne Touba. waaw day am parce que dans toutes les cultures du monde am na ñoo xam ne affecté ci localité parce que ils ont des sensibilités par rapport à cette localité là. loolu day dolli seen jom ak seen ngor ak seen pëstéef ak seen bëgg ca liggéey boobu. xam nga du n'importe quel policier la ñuy jël yóbbu ko ci Kaaba ga déedéet ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir xurum bi dañ leen di tànn. kon tànnal Touba ay policiers ak i gendarme yoo xam ne buñ ñëwee ruq ban mayoon gendarme yooyu ñu di fa tuxub mégo dootu fa daanu loolu day am solo. yooyu su ko defee dinañu mën a taxaw ci liggéeyu sëriñ bi ba man caa am ngërëmam. loolu mooy li nga xam ne bëggoon nañu ko waxtaanee nu mu gën a rafete luñ ci wax nit wala lu ci nit dégg te mu naqari ko nu ngi ko koy jéggalu di ko tuubal. li tax mu mel ni dañ ko sañ a wax mooy la sëñ Touba daan def ak sëriñ Mbay Jaxate. sëriñ bi daana jikki ba yàgg mu woo sëriñ Mbay Jaxate ne ko mbay dàggi ma. nga xam ne sëriñ Mbay ci ginnaaw sàkket bi lay nekk di wax. am na xam nga boo déggee am na yenn woy yoo xam ne sëriñ Mbay Jaxate bu koy woy day na kuy soññ sëriñ bi ak di ko ñaax ci mu gën a góorgóorlu ci li mu ne ba mën a am li mu bëgg. loolu moo tax nun ay taalube lañu rekk bëgg sëriñ bi yaakaar ko doyloo ko sunu sang yi nu sañ a wax ak ñoom. bu dul day am mu nekk rek loo xam ne kum naroon diis ci yow rek nga jàpp ne ëpp séeréer la wax lu ñëpp koo xam ne rek jàpp nga ne am na benn baat boo xam ne tudd nañ ko te mu naqari la rek ñu ngi la koy jéggalu te xam ne wax moo dul matale. ñu ngi la koy jéggalu ñu ngi koy jéggalu ñépp ñoo xam ne sañu ñu leen a soññ sañu ñu leen a teg baat sañu ñu leen a wax dara loo xam ne naqari na leen muy góor muy jigéen. asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërë ngeen jëf.